bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi nettali gi ñuy bëgg nettali day nettali gu tiis a tiis la di xewe ci biir bàmmeel. li waral ñu di ko nettali nag mën na sabab sunub defaru àddina ak wàllaaxira. dina waral it ñu tuubal yàlla mbooleem seen sunuy jëf yi nga xam ne dañ ko jëfoon te mu weesu te rafetul. waaye dina sabab li ne ci sunu kanam ñu fas yéene cee jëf ay jëf yoo xam ne jëf yu yàlla gërëm rekk lay doon. kenn ku ne xam ne ni alquran wax na kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan bu ñam dund faw di nga mos dee. ginnaaw dee googu itam bu ñu duggee ci sunu biir bàmmeel am na beneen xeetu dundin woo xam ne dinañ ko fa dund. foofii la waxtaan wi jëm. mbokk yi kenn ku ne xam na ni siiw na lool ci ay nettali ñu wax ne nit ki bu génnee àddina dina am ñaari malaayika yoo xam ne dinañ xotti suuf si. bu ñu ñëwee dinañ la laaj ñeenti laaj. ñaari malaayika yooyu ñooy munkir ak nakiir. dinañ la laaj kuy sa boroom, kuy sa yonent, luy sa diine ak luy sa téere. waaye mbokk yi laataa ñaari malaayika yooyu di ñëw am na benn malaaka woo xam ne moo leen fay jiitu. malaayika boobu bu ñëwee dina la laaj ni la ndax xam nga ma nga ne ko déedéet. mu présenté wu wax la mooy kan. xamal la itam ni la sunu boroom moo ma fi yabal ngir ma am liggéey mu ma def ak yow. lim ma sant nag nee na nga bind mbooleem jëf yoo xam ne ba nga nekkee ci kaw suuf ci àddina jëfoon nga ko. moo xam jëf yu rafet la moo xam jëf yu rafetul la, jëf yépp bind ko. nga jaaxle lool ni ko waaw man fan laa koy binde. mu ni laa fi nga koy bind de mooy sa perkal bii ci nga koy bind de. nga ne ko waaye bindukaay laa amul. mu ni la sa baaraam yi de ci nga koy binde. nga ne ko waaye man awma daa, maanaam awma encre bu ma ko mën a binde. mu ni la sa tuflit yi sa gémmiñ day moom nga koy binde. sa tuflit yi ci sa gémmiñ jëlal say baaraam di càpp ci sa gémmiñ ci tuflit ya tey bind ci perkal bi. boo bindee dina leer naññ. bu ko defee nag ngay bind jëf yu baax yi sawar ca lool di bind ba yàgg rek nga war a jàll nag ci jëf yi nga xam ne nag jëf yu salte la, jëf yu bon la, jëf yu ñaaw la. nga xeeb sa bopp lool waaye fa la budda mënta ñàkk faaw danga koy bind rek. nga bind jëf yu bon ya, bind jëf yu bon ya, bind jëf yu bon ya ba jëf ya yegg. bu jëf ya yeggee muy jëf yu baax yaak jëf yu safaanu yi mu daal di jël perkal boobu taxañ ko ba mu sew mu def ko xeetu téere baat yooyu takkal la ko ci sa dokk. bu la ko takkalee ci sa dokk nag daat lay wan ginnaaw dem yoonam. ginnaaw googu nag ci la ñaari malaayika yooyu ñëw di la laaj ñeenti laaj yooyu. waaye mbokk yi foofu dundin wa doy waar la, ndax sa jëf yu ñaaw yooyu boo koy bind di nga rus, di nga am gàcce, di nga am kersa lool. waaye alquran nettali na ko. yàlla nee na wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxrij lahu yawma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshura. iqra kitaabaka kafaa bi nafsika alyawma alayka xasiba. mooy ndeysaan la daloon gaaña ci ba ñu gaaralee seen jëf ya ci seen kanam nga xam ne jëf yëpp sunu borom du ciy bàyyi benn, yëpp ngay indi. bu boobaa danga ni maa li haazal kitaab, maa li haazal kitaab laa yugaadiru sagiiratan wala kabiiratan illaa axsaahaa wa wajaduu maa amiluu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. saa borom ne kenn ku ci nekk dinañ la takkal mbir moomu ci sa doq booy dekki
moom ngay dekkiwaale taxaw ca bés penc ba boo ñëwee suñ borom ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba wax ji daal jarul muy gudd li nga takk ci sa baat bii nañ ko tekki taqarndi ko nga jàng ko ci kanamu ñëpp te mooy sa jëf yu baax yaak sa jëf yu bon yi moo tax bis penc bis la boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala tuddee na ko bisub gàcce muy yawma tubla sarair maanaam bis boo xam ne ci lay sulli mbóoti yi di nëbb woon yëpp keroog suñu borom subhanahu wa taala dina ko feeñal waaye di nga ni ay waay téere bi ay waay jëla téere bi de laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan moom bàyyiwul lu ndaw bàyyiwul lu mag moom sama jëf yëpp ngi nii de li ma doon def yu sew yaag yi ma daan laa ko tuddi ko defek yëpp ngi nii moom indi na ko bu ko defee nag sa jëf yëpp nag keroog moom dina teew ci sa kanam waaye suñu borom teg ci wala yaslimu rabbuka ahada suñu borom nee na man du ma tooñ kenn tooñu ma kenn ndax jëf ya yaa ko jëf te ba nga koy jëf ànd nga sam xel ma jox lam xel nga xam lu baax xam safaan waaye nag moom tey moom wax dëgg kenn tooñu la man tooñu ma la keneen tooñu la bàkkaar yi ba nga koy def yaa ko defaloon sa bopp mi ngi nii te xamoon nga ni xel dama ko tere nag moo tax mbokk yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la te itam lu mat a fuglu la suñu borom subhanahu wa taala bu ëllëgee kenn ku ci nekk dina la régler ba nga jàpp ne yow rek la bind ngir sévère kon nañu tuub ñaawteef yi nga xam ne weesu na waaye li nga xam ne moo nekk ci sunu kanam ñu fas yéene caa jëf ay jëf yi nga xam ne jëf yu yàlla gërëm la ndax bàkkaar yi nga xam ne moom nga defoon te mu weesu boo ko tuubee sunu borom subhanahu wa taala mën na la ko effacer ba soppil la ko sax ay tuyaaba moo tax yàlla ku baax la nañu sawar ci di tuub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom nee na ko jéggal na la sa bàkkaar yëpp yi nga def ak yi nga defagul yëpp te teewul bis bu nekk bu tuub kon nañ sax ci di tuub seetal loolu yi la ko yàlla wax li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi nga xam ni kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko set ci bàkkaar la te teewul nee na bis bu set dinaa def astaghfirullah lu tolloog juróom-ñaar fukki yoon muy 70 fois ëpp na ko arab day waxee noonu am na sax xadis bu wax téeméeri yoon waaye ëpp na ko seetal loolu koo xam ne yàlla da koo wax ni yow moom amoo bàkkaar set nga wicc ciy bàkkaar te nee na bis bu set dinaa def astaghfirullah lu tolloog juróom-ñaar fukki yoon wala téeméer waaw sama classe gi nga xam ne yàlla waxu leen ko kon ñun lu ñu war a def xanaa sax ci te xam ne li ñu def ci ay njombe kenn xamul nu mu toll tuubal ko yàlla nag balaa wees daa ëpp solo lépp moo tax sax ci astaghfirullah baax na sun borom wax na ko ci alquran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilis samaa alaykum midraara wa yumditkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara sun borom nee na boo leen saxee ci astaghfirullah ma may leen ay doom may leen ay xéewal may leen ay tool loo leen xalaat lu baax rek ma may leen ko astaghfirullah lu mu mënta faj amul te itam ñu xiirtal ci sunu bopp ci di dimbalante ak di jàppalante bul wax ni man su ma amee alal lay dimbalee dinaa def lii dinaa def laa li la yàlla may astuut tàmbaleel ci loolu di ci dimbali koo tane sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis wax ni benn tàndarma booy lekk sax sa moroomam doomu aadama am lu mu ci yittewoo nga xaral ko ci digg ba jox ko sax loolu rek mën na laa fegal sawara ëllëg waaw loolu rek mën na laa fegal sawara ak nettali gi ma waxoon ni yomal xiyaam suñu borom dina ñëw ba ci noppam doomu aadama ni ko lan moo taxoon ma tere woon ñaawteef sàngam ak bàkkaar sàngam nga dëkkoon ci di ko def te nga xamul xel ni dama ko tere nga ne ko yàlla xanaa sàggan rek ak seytaane mën ma ak topp sama bakkan mun la na ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn xamul woon ni yaa ngi koy def dinaa la suturaal sutura gu ko raw fii ba kenn du ko xam nga bég lool mun la daa am lu la ko may nga ne ko lan moo ma ko may mun la li la ko may mooy sa mbokku jullit boo mësaan xamal ñaawteef daan nga ko daan nëbbal daawoo ko partagé ak naan entre nous déedéet da nga ko koy nëbbal looloo waral nag ma nëbbal la say ñaawteef yow bor boobu laa la fay waaye nee na léeg-léeg mu ñëw wax la lu mel noonu nga tontu ko loola mun la kon dinaa la weer tey nga ne ko lu tax mun la ndax koo mësaan xamal lu ñaaw koo mësaan xamal safaan da nga ko daa weer di ko partagé ba ñëpp jot ci kon nag sa njombe ya nga daa def ak ñaawteef yaak bon ya yëpp dinaa ko weer fii tey ba ñëpp xam ne yow mii doo ko baax kon nañuy dimbalante ci lépp loo xamante ni bii des na ci dimbalante ñu ciy dimbalante
wassalaamu aleykum wa rahmatullah.